juk xam nga yow da nga Makoy dama ne viol amul yow waxuma la da nga violé xale bi dama ne Makoy dafa kat yow da nga kat leer na léegi ñoom waxtaan nañu pour jéem a trouver solution pour jéem a ne dil la woon ma won leen ni yëpp dil amul léegi waa ji ba ma woowee muy nijaay bi xam na ni man arrière ma yéen ñëpp gis ngeen nijaay bi lu mu wax lii lu fi jar gel bi mën na sax xaru ok leer na fii dil amu fi Ahmed Cissé moo waxtaan ak gel bi parce que gel bi fii mu ngi may naan maa ngi wax ak Ahmed Cissé boobu tënk nañu lu nu waxtaan tënk nañu lu ñuy waxtaan ba toog ñu ne léegi Ahmed Cissé da ngay jël la audio bi nga audio kali ne ko way démb kumba am nday kumba amul nday démb kaaw Makoy bi man dama ne viol amul mais kat am na leer na ma ne kat am na mais viol amul yow sa kaa ak gel bi néew ma da nga kaa violé gel bi dafa ne da nga ko tëddee leer na ok donc boo demee ba waxtaan ak moom ngeen trouver terrain d'entente léegi yëgal ko sa kaw live tey mu ñëw man li ma doon wane naa ko sénégalais yi toog fii dégg xam nañu won naa leen ay preuve ak ay vidéo léegi comme yow da ngaa taq sa jabar bu toogee TikTok bi dégg yaa ngi ko taq yàggul nga toog di katt fee jabaru jàmbur bu nekk en instance de divorce du la arrangé gel bi tamit dafa nekk en instance de divorce bu jëkkëram toogee fee ne katt nañ ko moom it du ko arrangé ñu ne léegi kaay leen ñu fàtte lépp léegi dañ koy waxtaanee ñu ne dil amu fi leer na sa sëy nga bëgg a sauver parce que xam na ni sa jabar bu déggee lii yaa ngi koy jéem a wutal côté bu ne dil la woon mais lii génnewu la si ñii am xel yépp xam nañu léegi nag maa ngi jël quelques personnes sangoo gu ma ndekkee gu ma il est 21h putain il est 21h là maa ngi jël quelques personnes ñoom ñu wax si seen xalaat nu ngeen ko gisee waaw bu dee dil la tamit man je n'ai rien à foutre awma lu ma si perte wax dëgg fa yàlla awma lu ma si perte bu dee dil la man awma lu ma si perte du samay photo fii du audio gel bi du gel bee toog fi di saaga moo yëg live kon moom moo fen man je n'ai rien à foutre bu doon man maa ñëw si live ma fen à la rigueur gel bee ñëw si live ne Ahmed Cissé katt na ko ma ne gel bi de nee na Ahmed Cissé katt na ko bu dee dil la tamit ñun on s'en fiche moom moo yëg live en tant que jigéen ne góor katt na ko te moom jëkkër nekk en instance de divorce bu dee dil la tamit Kaliphone amul lu mu si perte wax dëgg fa yàlla wax dëgg fa yàlla dëgg la bëgg léegi ma jël quelques personnes ma jóg sangu ji def ndekki si kanam ñu ñëwaat si leneen waaw ma jël quelques personnes ok non ndekki waaw man heure bu ma yeew rek heure boobu laay ndekki de man aw ma problème ma yooyu c'est pas problème mo non man heure bu ma yeew heure boobu laay ndekki sama gars yi copain ziar cool waaw ça va alhamdulilah bien noo gisee mbir mi bi amul deal soo ko dëgg laa la waxee affaire bi amul deal quoi amul deal de waaw parce que dafa tiit rek xale jigéen bi dafa tiit moom en plus xam naa jabaram moo ko menacé hier affaire bi jeexee loolu mu tax mu commencé arranger affaire bi waaw affaire bi amul deal vraiment amul deal non deal moom amul xanaa ko dof jërëjëf merci ok allez ñu jël keneen défenseur mun nga ñëw le king dafa nekk communication xawma salaamaaleykum Kale nuyu naa leen nuyu waaleykum salaam ok gis nga xam nga li gën a bon mooy nekk dof yaakaar ne yaa gën a muus ñëpp te loolu moo dal Tuuti Cissé ñun duñu ay dof fii dil amu fi gel bi kenn woowu la yaa fekk ñuy traité cas nga ñëw exposé sa cas ne lii ak lii nii la demee bu fekkoon dil la bon doo ñëw doxalee ko noonu en plus yow yaa indi say preuve teg ko boo demee nag ba Ahmed Cissé mi nga xam ne daf la tëddee ba nga ñëw taxaw ne moo la def nii Ahmed Cissé avoué en plein live ne moom moo la tëddee d'accord na ne Makoy yow nangu woo may man d'accord naa ne maa ko tëddee nga nangu nag Ahmed Cissé dox ci sa maayin gëm loole ni Kaliphone du bàyyi comme Kaliphone du bàyyi nag da ngay ñëw ma waxanteeg yow ñu waxante ci suuf su ko defee ñu tirer terrain d'entente su ko defee Kali dootu ci waxati foofu la Kali di bàyyi bu ñu nee sénégalais yi parce que Ahmed Cissé à chaque fois loolu lay gëmloo sénégalais yi day gëmloo sénégalais day def li muy def ba pare ñëw yéeg indi benn wax boo xam ne du yegg xaw a camoufler nit ñi xaw a dugal benn reetaanu saay-saay daal di tourner tetu nit ñi tuuti su ko defee ñëpp dof fii ñenn ci ñi ma ko sañ a wax bokk daal di ne dil la fekk ni yéen ñi naan ñu toog naan dil la sax Ahmed Cissé gënu leen muus
Ahmed Cissé gënu leen muus da leen di utiliser ci seen xel lay dox saa su ne ni ngeen seen réaction ni ngeen di réactionner noonu lay réactionner day xool seen peur mbaa mu xool li ngeen xam ne yéen seen pensée foofu ngeen di xalaatee mu utiliser loolu contre yéen mais gënu leen muus ëpp leen xel saa su ne noonu lay doxee saa boo ko yàggee topp da ngay xam ne carrément kii manipulateur la te gel bi daf ko Ahmed Cissé daf la manipuler dëgg la fute nga def nga erreur mais da nga continuer di ko bàyyi mu di la manipuler da nga continuer may ko place sa digganteeg moom nga jox ko place boo xam ne saa su ne bu la soxlaa mu def lu ko neex manipuler say nijaay manipuler say mbokk gëm loo leen ni yow tant que mi ngi wax ak yow moom mën na la protéger alors que mënu la protéger moom yàq na la ba pare yàq na la en tant que jigéen ndax lii bu génnee moom moo waral lii génn tey jii bu fekkoon yow yaa ngi topp Kali topp ci lim la wax affaire yi lii du yegg fii mais Ahmed Cissé fu mu toll nii moo la dugal ci kàmb gi moo tax ñëpp a découvrir la moo tax ñëpp a xam la te nag Kali du nangu ku ko sacrifier munu la jàppale nga ñëw fekk ko mu nekk ci live fam nekk ci beneen kii di ko wax si beneen sujet di ko wax nga ñëw indi sa sujet wax mu ñëw jàppale la en tant que jigéen xam ne jigéen bu ñu tooñ la nga bëgg a retourner riij ko gannaaw kër gi loolu Kali du ko nangu sama boppam la gënal du bañ naa la boppam lay sauver ma bàyyi ñeneen ñu continuer Kali merci beaucoup. jërëjëf merci beaucoup dama la ni dans tout ça bu nekkee dil man je n'ai rien à foutre. non du dil sax xale bu jigéen bi noo xaara rek xale bu jigéen bi du moo yégal boppam live est-ce que man dama ne xaaral ma woo benn xale bu jigéen moo yégal boppam live moom moo ñëw moo duul donc c'est son problème ay sœuram bu ñu déggee foo am papam dégg foo am yaayam dégg foo am ñoo xam ne seen sœur moo yëg si ay live ne katt nañ ma katte wuñ ma man je n'ai rien à foutre moom moo yëg si live ne kii daf maa kat moo ko wax bu dee dil la man lu ma siy perte aw ma lu may perte ñun dañ fi toog ku andi ñu déglu la bu dee mook Ahmed Cissé ñoo def dil man je n'ai rien à foutre parce que jigéen la bu sëy nekk Amérique peut-être am na ay mbokkam yi ko nawle mu yëg en plein live bu am 30 000 personnes vidéo yi ñu ngi YouTube mu wax ay photom fii ma wone mu wax donc ñun on s'en fout moo yëg ne nii lañ ko kattee nee lañ ko kattee Ahmed Cissé dafa profito si faiblesse am kattu ko parce que dafa nekk instance de divorce mu war ko fayal bill xaw ma lan ak lan c'est son problème ok grand laay ubbi sa micro. waaw Kaliphone ñu ngi lay ziar bu baax gis nga xale bu jigéen bi dafa yabaate yow gis nga yéen xale jigéen bi balaa ngeen ñëw si TikTok bi jël leen seen responsabilité avant ngeen ñëw si TikTok bi parce que da ngeen ñëw ba fii bëgg defaat pas de recul jël Kaliphone bu ko def sarafu nag bi non affaire bi du demee noonu Ahmed Cissé pervers la fenkat la dil bi yëpp moo ko teg te gis nga lii bu dee dil la xale bu jigéen yow yaay perdant am Kaliphone perdul de yéen da ngeen bëgg a jël Kaliphone def ko seen benn duulkat wala seen benn fenkat mais il faut arrêter ça Kaliphone c'est un influenceur donc du nangu ngeen jàpp ko ba ko def seen benn saraxu nag quoi mais il faut arrêter quand même Kaliphone gis nga Ahmed Cissé instant mariage am bii moo ko maanaam mariage bi la bëggul divorce bi am moo tax da ciy teg tànk pour xale bi jéem a reculer te loolu duñ ko nangu sa sëy bi dina kattandaay ma tas Ahmed Cissé yow vrai doomu xaraam nga waaw jaajëf Kali. Sarr ñëwal merci grand lay Sarr ñëwal man de toute façon daal nit bu ñëw fii andi dara dañu koy traité gel bee daw si ñëw wax li muy wax ñu ubbil ko micro bu diiloo moom moo ñëw fen ñun on s'en fiche waaw Sarr ñëwal. asalaamaaleykum. Sarr da ngaa yéex de trop. Kali Junior ñëwal. salaamaaleykum frère nuyu naa la. nuyu naa di suñu premier ministre maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. di wax ne man dafa am benn moom may dégg ci yow mu neex ma loolu mooy sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la loolu moom képp koo xamante ni nit nga loolu nga war a doxee. ñaareel bu mooy Ahmed Cissé man du ma wax sa seex bi ñaareel bu mooy Ahmed Cissé dafa nekk nit koo xamante ni maanaam daloon bànneexu ci naqaru ki nga xamante ni mooy Makoy léegi nag yàlla suñu borom moo ne nit bu amee naqar bu leen nekk daji bànneexu amaana nag bànneex gu mu loon ci bànneexu moo ëpp sa trop yàlla suñu borom ne ko déedéet bala ngay tëdd ci lal balaa sa ndong bi di laalal faaw moo wan la li nga xamante ni mooy sa vrai visage. Ahmed Cissé dafa nekk nit koo xamante ni maanaam li may diw ak li may xañoo bokkul. Ahmed Cissé dafa nekk nit koo xamante ni maanaam dama jàpp ne ñi koy topp wala ñi nga xam ne dañ koy suivre sax maanaam ñi xamuñu ñi ngi suivre koo xam ne moo gën a yées ci TikTok bi. Ahmed Cissé maanaam boo suivre laay bu tàkk rek
Ahmed Cissé dina yéeg pour wax Makoy ay mots yoo xamante ne kenn xamul la mais dem ba tey da nga ko gis mu yéeg live Ahmed Cissé da ngay arrêté li ma la bëggoon mooy gis nga live bi nga bëggoon a sampal Makoy boobu noonu day arrêté yow boobu day arrêté te li nga bëgg nii deal bii du am de Khalifa Sall li mu fi teg dafa leer nañi képp koo xamante ni yaa ngi yor xel di xelaat nga xam ne lii dëgg la kanaa kay lenn nga nangu ko ak ñàkk ko nangu nit ñi nag ku nekk yaa moom sa ngëm-ngëm mais ñi ko am xel dëgg bëgg dëgg ñeme dëgg di nga xam ne lii mooy dëgg xali jërëjëf merci beaucoup thank you so much. jërëjëf merci keneen ki ñëwal ki stop faam xaw ma la. Kali si loo nekk yaa ngi ci jàmm. bisimilah sant wa. Kali compliment bi moom faaw ma defal la ko xale yaa xamoo que TikTok bii amoo morom barki yonente bi amoo morom dëgg ku ko bëgg a dégg rek mën na ñëw si sa live bi ñeneen ñi lancé live di def ay live kenn xamul li ñuy wax dof yoo xam ne kaa boo xam ne ñu ngi naan kaa Ahmed Cissé Makoy yow de Kali lan la ci wuti laa xamul ba ngeen jël ay débat di focaliser si ay Kali kenn xamul waxu dof fii kenn dofu fii kaa bi Kali moomu kaa bi ñeneen ñoo ko moom mais na c'est normal parce que nit moom sooy déranger moom da ngay déranger ba faaw voilà fii ku fi dof ba indi sa kaa fii gars yi dañ koy traité luy tombé li daani sa ko mu jeex tax jigéen ñi xam leen seen bopp fii ku bëgg a am xaalis dañ koy liggéey jigéen soo amul fula amul fayda goyo di la foowe merci beaucoup sister jërëjëf thank you gars yi bisimilah merci beaucoup. salaamaaleykum Kali maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbooloo mi yëpp di la jaajëfal di wax ni démb ak tey def nga loo xam ne ku yàlla def ci moom baax dina la jaajëfal parce que démb kaa bi nga njëkk a andi da nga pare ketal ko soxna si amoon ay tolof wàcc fekk 1,300,000 yi teg ci sam njàmbaar ci sam mbaax ba li daloon ci kawam daanaka yàlla xaw na ko oyofal ndax dafa nekkoon ci ay xat-xat yàlla def nag lii xale bi wax léegi ku jégeegul gaal gi wala ku jégeegul dex gi waroo reeku lab Cissé ñëw fi lu ne mu wax ko yàlla tegal ko loo xam ne mu ne weng moom ci boppam moom moo avoué ne moom moo ko def kon bu mu dellu si leneen la waroon wax dafa waroon jéggalu ndax boo defee yëf ñëpp jàpp ni li nga def lu bon la da nga war a taxaw jéggalu te bañ a wut looy teg sa kanam wala wut looy làqatoo yii dafa war a jeex nañu yërëm jigéen ñi te xam ni jigéen ñi ñoo ñu jur ñoo ñu yor ñoo ñuy toppatoo te ñooy tax ñuy daw ba dee jigéen ñi nañu yeewu xam ni ku mënalul boppam mënalul la dara kuy jóge këram di ñëw sa kër ci ay yu ñàkk fayda te nga yor sa kër yor sa bopp na ngeen ubbi seen gët yi te bañ xale yi ñàkk fayda yi di dugg seen kër yi di leen yàqal yow nooy génne jëkkër andi ab waajoo xam ne xamu tekkiwul dara nga dugal ko sa kër mu lay tëddee lu mën a nangoo loolu beneen bi mooy Kali dañu la ko ñaan génne nga ñëpp xam nañu ñu fekkee xam nañu li nga wax mooy dëgg amul dil moom Ahmed Khalifa xaw ma Ahmed Cissé moom moo ne nangu na ni li soxna si wax yépp dëgg la moom moo ko def di jaay njàmbaar ci suba si bi ka gars yi waxee dañ lay porter plainte ndax li nga def xam nga ni mën nga ko def Sénégal mu rëcc mais fii boo ko defee ci kaso gi ngay dee te mën nga génn àdduna sax gars yi chaîné sa bàmmeel te kenn du la seet si mu toog nag wax ak boppam xam ni li mu def wala li mu wax ëpp na mu bëgg a dellu gannaaw loolu nag ñëwoon rek jéggalu baalu àq ndax da nga tooñe soxna si da nga ci tooñaale ñeneen ndax am na ñoo xam ne dañ doon déglu rek nga ne leen nag maa ko def maa tey loolu tegoo ko fenn soxna si ñu ngi lay ñaanal yàlla oyofal la ndax fi nga nekk nii xat-xat bu metti la kenn ñaanul lii dal sa kaw ndax li ngay wax sa njaboot say waa këru jëkkër sa jëkkër bi nga xam ne sax da nga jotee ak moom bu doon sax moom moo la tooñ tey yow da nga tooñ ba tonjeer bi kon na nga dem baalu àq Ahmed moom it bu jógaatee na baalu àq ndax lii yabaate la doo nekk ci laay bi di def lu la neex ba pare ñëw fii di jaay nit ñi xel gars yi ñoo la gën a yeewu fopp town lañu juddoo doon ay booy Dakar gën la doon nandite bàyyil ni ngay def te nga jéggalu ngeen nekk ci yëf yi doxal ñiy baalu àq ñëpp di leen baalu àq di wax jërëjëf grand jërëjëf kontaan nañu
yàlla na yàlla defal la jàmm merci beaucoup jërëjëf Eliane ñëwal Eliman xom salaamaaleykum tonton waaleykum Kali salaam bisimilah ça va alhamdulilah man de dénoncé bi nga dénoncé jigéen kii daf ma neex na ma yàlla baal jigéen laa mais daf ma neex imagine toi nga nekk jigéen nga nekk ci buumu sëy léegi dangaa ñaat baat sa jëkkër mayu la nga dem nga gis benn soi-disant sëriñ du sa yaay du sa pap xamoo si moom dara léegi nga koy woo pour mu wax ci leen ci sa sëy loolu du yoon bugg ñoom dañoo tàmb lu yomb bugg lu yomb yow nga nekk ba États-Unis doo nangoo liggéey nekk sa appartement góor bu ngeen gis ngeen koy iri pour mu nekk ak yéen pour jox leen xaalis loolu du yoon kee dañ ko kañootal rek loolu moo tax moom tamit mu bëgg a yéeg pour ñu koy kañootal loolu dafay am ñun duñu nekk Sénégal moo gën a métti foop liggéey amul bu doon tey ñun ñoo nekkoon seen place yi dinañ liggéey par force mais nekk ba États-Unis ngay weer sa bopp en plus de ça nga am ay doom xalaatoo say doom xalaatoo say famille même boo xalaatul say famille nga xalaat say doom yi nga am tey fotam yu ñu génn ba ilaa yoomi diina kenn du ko fàtte doomam bu génnee dinañ wax ni yaayam moo defoon nii wala moo defoon naa moo tëddoon ak Ahmed Cissé loolu du yoon nit dangay xool ëllëg mais léegi jigéen ñi ñoo amatul kers moo amatul